asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ju sallallahu ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gàtt di ko ñaan njabootam ñu ngi nuyu Sénégal yëpp tey dañu ñëw si les pertes chez la femme muy perte blanche yooyu ñuy wax dañ ko tuddee perte blanche sax waaye du toujours les blanches ndax léeg-léeg perte am beneen couleur nañ ci ñëw léegi mais saa yu ko jigéen ji amee daal mu am yenn mandarga yu mu àndal xamal ni ànd naag doomu jàngoro perte bi normal daal mooy bii ñëw avant règle ak après règle te ànd ak benn signe secondaire kooku moom jigéen ñëpp lay dal perte it na bari si jigéen ji ëmb boo ëmbee perte daf lay yomb fekk du dara ëmb bi moo koy sabab biñ siy njëkk a cité nag booy bi nga xam ne dafa am couleur bu des diggante verte ak mboq wala mu weex tàll boobu moom su fekkee dafa ànd ak xet ànd ak booy tuur ndox muy lakk loolu wax nañ ni doomu jàng bi wax trichomonas moo koy indi kooku infection la boobu li koy faj daal mooy ndoxu vinaigre maanaam da ngay jël ndox bu set wicc lu tollu litre ndox jël ñetti kuddu vinaigre bu weex bi def ko si di ko raxas kanam suba ngoon si kàttanu yàlla dana bàyyi. ñaareelu perte bi mi ñu leen di sideel mooy binduloo ko soow mu woy léeg-léeg mu xaw a jël couleur fromage léeg-léeg mu àndal lakk-lakk tuuti kooku li ñuy wax candida albicans moo koy indi beneen xeetu perte la léeg-léegi mu ànd ak li ñuy wax les petites lèvres xaw a xonk mooy tuñu xale bu jigéen bi tuñu sëyukaay bi dañuy tirer vers le rouge rawatina jigéen ji nga xam ne dafa war na lor li koy favoriser nag candida albicans moom mooy ñiy jël pilule lu bëri ñooñu daf leen dal lu bëri ñiy antibiotique aussi ak ñiy faj cancer yàpp na leen xeetu perte boobu di ànd ak candida albicans bi li koy faj nag mooy xasum sump ngay wut juróomi xas rek nga baal ko si litre ndox su baxee fukki minute nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla da nga tàggu xeetu perte boobu mooy ñaareel xeetu perte bi ñetteelu perte bi mooy bi mel ni meew ba noppi odeur bi xaw a fort xolol bu fort la yor léegi sax da ngay yaakaar ni xeetu jën lay jël kooku moom bactérie bi ñuy wax hémophilus moo koy indi mu ne feebar perte bu doy waar kooku ñaari solution la leen jox ñaari tegtal benn bi mooy nga jël ndoxu limon da ngay jël litre ndox pajal si ñett doomu limon di ko raxasoo suba ngoon ñaareelu tegtal bi mooy nga jël xasum saraan boo amee saraan xas bi xasum breen bi mu ngay wut sa loxo ba mu fees nga baaxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree perte bi gën a bon nag mooy bi nga xam dafa am couleur bu marron bay mel ni day ànd ak deret ànd ak xeet léeg-léeg mu metti naq bi kooku moom bu la dalee liñ lay wax d'abord mooy def frottis cervico-vaginal def prélèvement vaginal ñaar yooyu bu du mën a ñàkk foog nga def ko ndax léeg-léeg mën na tirer vers le cancer mën na ko def kon loolu lu mat a xam la du ne nag cas yëpp mooy cancer mais bokk na si li nga xam ni mën a nekk kon impérativement dafay def prélèvement vaginal def frottis dem analyse yooyu ñu seet ko ba xam lan la ñu jëm ko teg ñu jëm ko faj incha allah si kàttanu yàlla kon loolu mooy li ñu indiwoon si perte yi tey ñëw si question yi ni ñu indi tey kii leen daal dafay gis ne daal buy xool bëtam day lëndëm rawatina nag bu timis yi jot dañ ko tetal ñaari garab rek muy xobu xurel ak xobu solom ak xurel ngay wut jaxase ko boo tibee solo ba mu fees nga baxal ko si ndox boo commencé baax da nga si sëgg di suur vapeur yi boo paree nga denc ndox di ko sëlma suba ngoon boo ko def daal chaque 3 jours nga renouveler ko si kàttanu yàlla mën na leeral loolu kii neen dafa am éjaculation précoce wutal mbër boobu gaaw yëg sa bopp moom mbër boobu si gën boo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox lu mat juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla mën na saafara loolu ñeen luy tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission gërëm jërëjëf